tey pas-pas bi dana laaj ñu gëm ne amul wenn yoon na bu nit ci mën a jaare pour xam diine ju wér lu dul nga jaare ko ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon loolu itam il faut nit ki gëm ko parce que soo ko gëmul sa diine du yem mukk jamono bu nekk ñu génne la lu bees parce que boo gëmee ne am na ñoo xam ne dañuy dem jàkkaarloog lawhul mahfuz ñëw di indiwaat leneen lu bees wala dañuy gént dara di ko ci boole wala ñu naan dañ ñoo feeñu di ko ci boole mais kon mbir mi kañ lay yem moo tax l'islam soo dee wër monde islamique bi lu ne da nga ko gis ci mi fii rek mais soo demoon Égypte wala nga dem Maroc wala nga dem feneen façon bu nekk da nga ko gis lu ñu boole ci diine ji loo xam ne yow mosoo ko sax xam yéen goxi Sénégal yi rek gox boo dem da nga fa dégg bidaa buñ formé yoo xam ne bëgg a juddoo ba léegi yow mosoo ko dégg ñu di ko def ñii nga def ay àllarbay kare daa yi ma ngi dégg ñuy soow loolu la julli fay faat mbooloo yooyu dajaloo di naan dañuy def julli fay faat ah loolu fan lañ ko saxal ci sariya doo dem ci benn téere bu jàngale fépp mun na la baabu salaatil faïs mais yooyu yëpp ay nit a koy ker yëpp bëgg a gën a mën a ay not ay nit parce que nit il faut nga am loo leen téye wala leen li am fii amul feneen waaw fii dafa am ay privilèges yu fi nekk yoo xam ne yéen ñi fi bokk war ngeen a sant yàlla léeg-léeg nga dégg ñu di ko wax yéen ñi yàlla boole ci kër gi sant leen yàlla waaw parce que li fi am amul feneen ah xalaatoon la fa am l'islam moom universel la li fi am fépp la am l'islam li fi am bu dee lu wér ci l'islam soo demee Inde war na faa ne soo demee Iran war na faa ne soo demee Arabie Saoudite war na faa ne c'est universel mooy alquran mais fekkee dafa am particularité boo xam ne léegi fii rek la am kon du lu yàlla wàcce woon waaw kon du lu yàlla wàcce woon boo gis ñu naan aljamaa ahlu sunna wal jamaa boobu li ci jublu mooy li nga xam ne rek ñëpp a ko bokk xam nga noddu ñëpp a ko bokk noddu kon mbirum jamaa la julli gi ñëpp a ko bokk jàng alquran gi ñëpp a ko bokk koor gi gis nga fi mu ne ñëpp koy woorandoo monde islam yi ñëpp a ngi woorandoo fi parce que mbir moom ko moom ban tarixaa ko moom ban sëriñ ko moom yooyu nga xam ne nag c'est universel ñëpp a ko bokk loolu mooy li wér mais loo ci gis nga xam ne moom mbar fegg la goo xam ne dañ ne moom ñoom rek moom ñoo ko jagoo te itam ay sat lañ la koy joxe ñu gërëm lañ ko ñooñu bàyyee leen ko seen mbira waaw yàlla moom li mu joxe lu ubbiku leen lu leer la ci alquran karim la ko def alquran yombal na ko ba gis nga situation bi ma doon wax ci alquran yàlla ni mu ko defee ci mokkal gi noonu la ko defee même ci kaamil yi wala alquran moo gën ci téere yi mais moo ci gën a yomb ah xam nga alquran bu doon jël waroonam dëgg Sénégal gépp dañuy cotiser pour am benn kaamil Sénégal gépp cotiser doog a mën a am dëggu kaamil wala sax duñ ko mën a am kon pays yu avancé yu lu mel ne Amérique ak yu am xaalis yoo war a mën a am kaamil mais xoolal ni ko yàlla suñu borom tabaraka wa taala yombal dañ la koy may sax gars yi sax ñoo koy jaayaat waaye ñu wax sax ma jaadan wala yu baax loolu lañ ci bind gars yi ñoo koy jaayaat waaw waaye comme nag lañ koy jaayee du seet kon suñu borom tabaraka wa taala moo ko yombal pour ñëpp mën cee jot ku ko jot itam nga mën koo jàng boo ko jàngee jëfewul nga mën koo xam su ko defee daal di mën a tegu ci yoon bi naka noonu su ne xam-xam bu mu am te xam-xam ba jëfewu ko nit ki suñ ko dee màggal ngir xam-xam baa tax xam-xam bi la ñuy màggal te xam-xam ba ñuy màggal mooy ba borom di jëfe waaw kooku su fekkee nag yaa ngi koy jox beneen considération lu may ne rek am na xam-xam waaye ñu gis ko mu gën a kàccoon ñëpp nga di ko màggal ngir xam nga mu xam kese loola itam bu boobaa du pas-pas bu wér bu fekkee da ngay jàppale nit mën naa gën nit ci aw làmmiñ wu muy làkk wala ci couleur der bu mu yor wala ci barab bu mu dëkk yii yëpp nga jàpp ne nit mën na ci gën nit askanu gi ci l'islam ba tey des na wérut suñu borom tabaraka wa taala wax nañu rek benn nattukaay bi ñuy gën inna akramakum inda allahi atqaakum ki nga xam ne moo gën a tedd ci yéen fa yàlla nag la wax fa yàlla mais doomu aadama yi moom ñi gën a tedd ci moom bari na am na ñoo xam ne jàpp nañ ni ñoo leen gën a tedd ngir judd ba ñu judd ñii ñoo gën a tedd ngir alal dañu am ñii ñoo gën a tedd ngir pouvoir ba ñu yor dara dañu yor moo xam buur lañu wala ministre lañu wala leneen lañu ñii ñoo gën a tedd ngir la ñu yaakaar ne moom la ñu xam waaye suñu borom ne ki gën a tedd mooy ki gën a ragal suñu borom tabaraka wa taala ndax yàlla dafa maandu comme doomu aadama yi bi ñuy départ ñoom ñëpp a départ andoo woon bu ci amee nag ñoo xam ne da leen defal power yoo xam ne moo tax ñu raw ñeneen ñi ci def kon kañu raw day mën a wax ne man kii fas biñ ko jox ni muy dawee man kenn joxuma fas moo tax suñu borom tabaraka wa taala ñëpp a bokk nu ñu ñëwee fas yi moom nit ki mooy wutal boppam aw fas kon te fekkoon ne ab judd gën ciy gën kon yow dañ laa préparé aw fas yow bi nga datan judd nga war fasu judd bi nga judd keneen mënu ko am parce que nit ki mën ta judduwaat te doomu aadama dafa war la muy rawee morom ma doon loo xam ne moo ca def effort am ki ñu raw itam doon loo xam ne càgganteenam la te bu góorgóorlu war koo mën a dabam
mais buñ la rawee ci loo xam ne du sàggante te itam du loo mën a rectifier waat kon loola mandu te buñ ne kii moo la gën nga ne lu mu ma gëne ñu ne la daf la gën lay ak bàyyi kon yow nooy def kon ba duutu la gën kon faat na ba ilaa yawmal qiyaamati moo lay gën faw kon saare oj yàlla waxoon kon lu muy jariñeti kooku looy course teeg moom ki nga xam ne gën na la faw lu gën di course ti te yàlla ne woon course la ñaag moom course la course kay da ngeen di toog buñ bàyyi woon koo xam ne course bi téeméeri mètre la ñu bàyyi ko mu dox juróom fukki mètre ba taxaw yow ñu tàmbali di defar bi la ne daal di subla ne la course la kële ak looy course téeméeri mètre la bàyyi nañ ko mu daw juróom fukki yëpp yow ñu téye la daw la ne course de moom kay dañ leen téye ci départ bi yéen ñëpp moo tax kon askan wi su fekkee ne waa ji dafa am askan woo xam ne ci la lay gën na la ci ba pare ñu doog ne rawante leen kon moo lay raw su fekkente ne itam alal lañ bëgg a def nattukaay ba alal itam du nattukaayu gëneel ndax alal niñ ko mën a amee bari na alal niñ ko mën a amee ci yoon woo xam ne du jaar ci yoon wa yàlla digle lu bari la te même bu ko nit ko amoon ci ni ko yàlla digle itam taxul ne moo gën ñi ko amut ndax alal lu ñuy présenté yawmal xiyaam yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salim moo tax nattukaayu ngëneel bi nga xam ne ku ne ci gën moo ca góorgóorlu kenn mënu la koo jaay fi mu ne mënoo bëgg sa doom ba bàyyee ko ragal yàlla gi koy def il faut moo ciy def effort boppam mënoo bëgg nit ba jaay ko ragal yàlla mënoo ko bëgg ba may ko ragal yàlla nit ki moo koy fàggul boppam ci def ay ndigal waxtali ko ay tere bari waa nañu doon lool seen kër baay doon nañ tabax ya doon nañ mbooloo ma doon nañ njéere ya waaye nag ragal yàlla ga kooku moom mënuñu ko doon kooku moom yaa koy def effort bopp lay doon te góorgóorlu bopp lay doon moo tax nag suñu borom def ko muy benn nattukaay boo xam ne ci la doomu aadama di raw moroomam soo gëmee ne nag doomu aadama mën naa gën moroom ma ci lu dul ak ragal yàlla loola boobaa pas-pas bi nga yor du pas-pas bu wér bu ñuy askanoo ci biir islam